yaay tëj yan kàddu ngay tëjee bu fekkee am nga loo kii yéen ñu war a tàggatoo. mu ne waxtu bi xam naa kon tëj bi dana gaaw ndax. dafa mel ne waxtu bi jot na. xanaa tëj bi ma jëmale ko ci sant waa jataay bi yëpp. waaye nag ci biir cant gi ma jiital ci ki nga xam ne moo waral jataay bi muy Serigne Abdou Samad Mbacké. doon nit ku baax. koo xam ne As-Samadiyya bu agsee fii. ku ne xam ne taxawaayam accéléré na ko lool. ndax sos gi lépp. ca Poroxaan ci sama kanam la. ndax defe naa ne fi mu sosoo. dafa jëloon ay doomi soxna. yu dañu réer. yóbbu leen ñu siyaare ji Poroxaan. ba ñuy dem ab kaamil lañu séddoo ci barabu Sëriñ Tuubaa dem ba ci barabu Soxna Jaara. ñu àggale ko fa. mu am fa ñetti fan ak ñeent ñun ñëpp muy maas bu ti waxtu yëpp ci jumaa ja lañ koy julli. bu guddee ñu dem ca barabu Soxna Jaara muy doxe ay dog sindi deeg fustu ak yeneen xasaayid yu am solo. ba ñu fa jógee nag ñu xalaat ne sëñ bi daal lim dafa am na solo ñi mu boole fii. ñun ñëpp maase nañ ci daal am mbégte ci yoon wi. kon nag war nañoo seet luñ ko njukkalee. ñoo xalaat foofu ubbi ab groupe boo xam ne ñun xamante nañ ci àll bi si yëpp sama tax ñu xamante fii ci Poroxaan. kon relation yi wët a daggee fii. foofu la sosoo ñu joxante fa ay numéro maag ñu bare. ba ñu fa jógee nag ñu di ko delloo njukkal daal di créer ab groupe tuddee ko As-Samadiyya. matagut foofu la commencé. matagut sax ñaareel ñett mu dem ba am studio bu toll nii. As-Samadiyya bu mag bii mooy groupe boobu foofu la jógee. macha allah ñun ñoo dajale woon te li ci gën a yéeme ci mbaaxam ak niteem ak xam addunaam. bañ dajalee dañ ne woon bu ñu ko waxee du nangu As-Samadiyya. mel ni mbokk bu ñu wax Alaaji Maalik moo ne nañ ko tuddee kon As-Samadiyya te bañ koo tàggu. gis ngeen audience am sëñ Muntaxa bu mujj bi dégg nga ni mu ko leeralee. nee nag ña ko doon bu ñu ma tàggoon sax kon duñ ko tuddee ndax lépp rek mi ngi ci jublu rek. lépp lu muy kere rek yoon mu dee bokk. waaye gis nga ko li tax nga ne sëñ Touba ànd na ci liggéeyam bi ci As-Samadiyya. ni mu gaawee ci nga koy xamee. boobaa léegi ci ñaareel lay toll. te gis nga ko ab groupe la commencé woon waaye ci lépp lu ñu war a am ci ay këyit rek def na ko te diggu ci lenn lu may nag liggéey ci Sëñ Tuubaa génnee xaalisam di ci def jël temps ak connaissance am ak fi ko yàlla ni yàlla tolle lépp dafa jël loola exploité jëme ko ci te xam ne ku ne xam ne fi ne soy fi àdduna bi toll mëntuta ñàkk moom rek nga mën a am moomale ko Sëriñ Tuubaa mën cee def leen loo bëgg feneen fu mu doon doo fa yaatu kon nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal fi may waxe yow nii rek may déparé sama kër xam nga xaw na maa tardé waaye mi ngi ne ma damay àggale sama course rek te ànd ak yéen émission bi lu ma ci gis rek ma gaaw message léegi rek maa ngi dégg ci orienté gi muy def ci waxtu wu ne mi ngi naan bu leen fàtte ceeb bi te yow yaa ma ko laaj nee na ceeb ndeke mayes na ko bay ni ñuy bayee gerte ci machine yi ñu koy defee ak mboq ak bele loolu mi ngi ciy soññe di wane ne nañ ñaan état bi tamit loolu googu wetit ñu bañ a topp gerte gi rek ak lu ci aju te jëm ci loolu te gis nga ñett yooyu ni mu baaxee ci dundu doomu ak ni ko waa réew mi xamee mu dëppoo li ngay wax ne ndax li ñuy bay ak li ñu ëmpat dana doy ñu duggoon ci di ko ni ñuy bayee gerte ci dëkk bu ne département bu ne région bu ne kon bu yàggee loolu dootu amati kon nag ñu ngi ñaan sëñ Abdou di ko ñaan bu baax ñëpp ñu leen di bëgg na kenn ku ne ni ngay ñëwee tegu na ci yoon loolu